asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu amaan mbégte ak contentement ci àndaat ak yéen ci seen YouTube ëttu xam-xam ci seen émission bi nga xam ne mooy Mujibatu Ramadan bokk na ci li nga xam ne dinañ ko warloo ci bëccëgu weeru koor wala ci biir weeru koor rawatina ci fukk yi nga xam ne mooy fan yu mujj yi ñu toll nii masalan ñu bari lu ñuy jaamu yàlla gën koo doublé du fekkoon liñ doon def ca fukki yu njëkk ya ba ci fukki ñaareel yi fukki yi nga xam ne mooy jeexental bi lépp luñ daan def ci ay ibaadaat rek maanaam jaamu yàlla ñu gën koo doublé ba mu gën a bari ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci fukki yu mujj yi ci la suñ borom di nangu ñaan yépp kon war nañ cee bari lu ñuy julli war nañ cee bari ay naafila war nañ cee bari lu ñuy ñaan te it suñ borom dina ci jéggale ñi nga xam ne li nga xam ne mooy ay maasi muy may yàlla yu baree bari moo xam yu nëbb la ak yu feeñ yoo tey ak yoo teyut suñ boroom da ko ciy jéggale kon li ñu war ci fukki yu mujj yi mooy ñu gën a yokk jaamu yàlla gi gën cee paseef def ci suñ kemtalaay kàttan ba nga xam ne suñ boroom jeexal na weeru koor wi ci jàmm ak salaam kon mbokk yi ñoo ngi leen jox dig daje suba incha allah ci waxtu wi wasalaamu aleykum wa rahmatullah